borom aéroport yi ca kaw ca kanam yaa dooleel Benno Bokk Yaakaar Souleymane Ndiaye président Macky Sall yow la doy loo lañu koy nawee Souleymane Ndiaye Macky am na ndam waa Kaolack jóg leen ñu dem Casamance jóg leen ñu dem ana waa Dakar waa Diourbel diaspora bi Souleymane Ndiaye yéen la doy loo cin bu naree neex su bakkee dafay xeeñ lu yëngu lu ne la ko yëngal la ko ëpp doole Souley am nga ndam digoon nga ñu ko jëfee nga ko waxoon nga ñu ko jëfee nga ko gor ca kàddoom lañu koy nawee gor ca liggéeyam lañu koy nawee Souleymane Ndiaye S2D du conseil département Goudompo aye Souleymane Ndiaye SDD suñu leader de l'Assemblée expert en normalisation ingénieur en génie civil aye Souleymane Ndiaye SDD suñu leader de l'Assemblée buñ ko falee def la bon choix Souleymane yéeneem di baax na général SDD yoonu naataange la aye SDD Souley mooy sunu leader de l'Assemblée taw bu yaru tey dara jomb la Souleymane Ndiaye dara jomb ko aye SDD Souley mooy sunu leader de l'Assemblée nandal yëkkatiku jàmmi réew Souleymane Ndiaye yéeneem gi baax na def la bon choix Souleymane yéeneem gi baax na duñu libéralisme SDD bu Souleymane Ndiaye li ko tax a jóg naatal Sénégal duñu gauche duñu droite duñu socialisme duñu libéralisme SDD bu Souleymane Ndiaye li ko tax a jóg naatal Sénégal lay wala mandarga SDD moo di centrisme unité pour un développement durable SDD yoonu naataange la Souleymane Ndiaye ngir dët mal naataange Souleymane Ndiaye Alaaji Ibrahima Ndiaye walhamdulillahi rabbil alamin Souleymane yal na yàlla wéral ko dëgëral ko jottali ko mboolem càkkutéefam amin jërëjëf Imam Kanté
aujourd'hui lii wax dëgg yàlla dama ni weddi gis bokku ci ku ñëw fii tey nga xam doole ji Souleymane Ndiaye àndal kenn mënu ko weddi la S2D qui fête aujourd'hui son anniversaire. Voilà, merci. Eh bien, mesdames et messieurs, nous vous demandons de bien vouloir vous lever pour l'exécution de l'hymne national du Sénégal. Merci beaucoup. Parce que say rakk ak yooyu yëpp am na fu ñu jaar ci wàllu éducation. Merci beaucoup. Kon du Ndiambeng ni nga lu jox kàddu gi nga animer salle bi s'il te plaît. Espace. waaw mais ana les Amazones de Souleymane Ndiaye dama ne ko sopp Souleymane Ndiaye neel wooy dégguma dara waaw gannaaw yàlla nag dañuy sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi di sant Serigne Touba di sant nag ki nga xamee ne mooy président Macky Sall lii yëpp moom la waaye Souleymane Ndiaye dama ni man ñëw naa grand théâtre ba tey waaye mobilisation bi mësuma ko gis barke alxuraanul karim c'est la première fois ci kenn nit nga def lii président Macky Sall xam na ni yow naxuloo ko lim la jox yaa ngi koy bokk ak doomu aadama yi joxu la rek nga croiser le bras bu ci weesoo nag ma nuyu sama jigéen madame la ministre Annette Seck Ndiaye bi ma yàlla boole ak moom yàgg na boobu du tey ba yàlla def nu dajewaat maak moom ci président Macky Sall muy sama jigéen nekk sama xarit loolu bu ma ko waxee moom xam na li tax Ablaye Diagne maa ngi lay nuyu honorable Pam Mao maa ngi lay nuyu Diouf yéen boo leen toogee fi rek xel dal na waaw di nuyu ñi fi teew ñëpp nag maire Kër Massar nga dee toog sama xarit Mbeng Mboor maa ngi lay nuyu di nuyu kilifa gi nga xamee ne moo fi toogal Xaadimu Rasul sëñ bi ni ngi lay nuyu bu baax di la ziar di ñaan nag yàlla bu baax Souleymane Ndiaye yàlla gën ko kattanal ndax kii mat naa bàyyi xel Abdallah Souleymane Ndiaye ngoog DJ on y va Pape Faye jërëjëf DJ. Merci de m'avoir investi de votre confiance pour conduire notre pays vers de nouvelles attitudes de paix, de démocratie, de prospérité. alxuraan yi ak séeréer yi. la ilaha illallah. tey laa leen di woyal président Macky Sall. Sénégal jóg leen.
ba ci ndoog bu ko neexee daf ne bilaay Macky am na ndam loxo yi loxo yi loxo yi alpulaar yee jox leen taxaw séeréer jox leen yëngu Macky Sall ajaatu ba ci ndoog bu ko neexee daf ne loxo yi loxo yi bilaay Macky am na ndam dëgg ba leen de bilaay olof yee jox leen taxaw njaay doolaay jox leen yëngu Macky Sall ajaatu ba ci ndoog bu ko neexee daf ne loxo yi loxo boo mënee fay moom sa benn Sénégal dañ leen Pape Mawa Diouf Ablaye Diagne booyee ma dégg tey laa leen di wayal président Macky Sall seen waaw yi la ilaha illallah Ablaye Diagne président Macky Sall Amady Diallo ku ma ci woon yi woowe yaay jën bu Diallo Margot waay sama jigéen président Macky Sall Alaaji Amadou Sall ni woowe baay ba boobu Marème Faye billaay saraxule yee jox leen yëngu joolaa am mara jox leen taxaw Macky Sall ajaat na ci ndoog bu ko neexee def leen billaay Macky am na ndam billaay Sénégal jox leen yëngu olof yeeg joolaay jox leen taxaw Macky Sall ajaat na ci ndoog bu ko neexee yëngu billaay Macky am na ndam Macky Sall moom ni muy doxee ku ko am looy sa ngeen loxo yi kon wuy la deet wuy la deet wuy la deet min ni yee was maa wuy la deet wuy la deet wuy la deet min ni yee was maa waa jàngi de ma ne Assane Modou Mbaye Assane Fatou Mbaye Mbaye Fatou Ndaw man dama lay joole wuy la deet wuy la deet wuy la deet min ni yee was maa ana sa si jaay boo leen ma dégloo séeréer baat kulóor waa Fatick tey laa leen di wayal seen doom ji monsieur le ministre Balde ñu ngi lay ziar waay moo am loo ñu ngi lay ziar bu baax waay kii moo am fit jërëjëf jërëjëf liggéey waat naa ni kii moo am ngor moo am jom liggéey jërëjëf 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 doon barkeelu di nuyu nag benn doomu Grand Yoff muy sama xarit di nit ku baax koo xamee ni defe naa ni bi nuy ànd maak moom yàgg na waaye sëñ bi ni ngi nuyu ñëpp bu nu tuddee ñi bàyyi ñii dañuy mer yàlla na yàlla dolli jàmm Pape Faye jërëjëf en tout cas daal lii moom mosu fi am ah loolu day mooy dëgg nag Doundiaye Mbengue, merci beaucoup. Merci beaucoup, Monsieur Dioum. Merci. La dernière fois qu'on s'est rencontrés, c'était à Ngonsar. Vous vous souvenez? Merci. Nous avons bien entendu les messages que vous avez déroulés au nom du chef de l'État. Merci beaucoup, Inch'Allah. Merci. Merci. Gagné, nous saluons la présence du directeur général de l'APIX, notre très cher ami Abdoulaye Baldé, qui vient d'arriver.
Monsieur Abdoulaye Baldé, plusieurs fois maire, plusieurs fois ministre, nous fait l'honneur et l'amitié de venir rehausser par sa présence cette belle cérémonie. Cérémonie bi nga xamante ni wax dëgg yàlla maa ngi koy doog a gis tey lii mu mobilisé ci nit loolu nag yàlla moo ko def nag yàlla moo ko def. waaw kon nag ñu ngi woo beneen artiste un artiste bu tudd Mbaye Less ana Mbaye Less Mbaye Less Mbaye Less. Alors de rappeler tout simplement que c'est le 5e anniversaire du parti S2D Yoonu Natangué qui rend hommage également au président Macky Sall, président de la République du Sénégal. Merci, monsieur le Premier ministre Amadou Ba. Bon, j'avais pas préparé. C'est bon. Merci, Pape. Merci. Asalaamaaleykum mbooloo mi gannaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonante bi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ndokkeel ci bés bi bés bu màgg bi ma bëgg ngeen may ma nopp tuuti ndax li may wax ñor na ma. Monsieur le Premier ministre Amadou Ba, candidat de la coalition Benno Bokk Yakaar, Mesdames, Messieurs les ministres, directeurs généraux et nationaux, les présidents de conseil d'administration, les élus, députés et maires, maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp. Yéen nag militant du parti S2D ñu ngi leen di ndokkeel di kontaan si yéen bu baax a baax a baax a baax. Parti de la synergie pour le développement durable Yoonu Natangué ñu ngi leen di ndokkeel di leen féliciter. Ndokkeel gi nag ngeen may ma gannaaw bu ma ndokkeelee waa Sénégal yépp parce que xam nañu ne S2D parti Sénégal yépp la waaye nag ñu wax ko ma ndokkeel doomu Casamance yi yépp di ndokkeel doomu région de Sédhiou en particulier ak doomu département de Goudomp ndax ku xam Souleymane Ndiaye wax ngeen ko tout à l'heure le roi du Balantacounda doomu Goudomp la doomu Sédhiou la doomu Casamance la doomu Sénégal la kon ñu ngi leen di ndokkeel bu baax ki la may cër nag moo la defal teranga moo waral tey man mi nga xam ne maa nekk ci biir gouvernement le premier ministre Amadou Ba waaye nekk président du conseil départemental de Sédhiou ma am fi cër mu may ma cër boobu woo ma ñëw uy si ko ndax Souleymane ñëpp la boole kon Souleymane gàcce ngàllaama lii nga def nii tabaarkalla weddi gis bokku ci waaye nag Souleymane nga may ma tuuti ndax danga ne yaa ngi sargal président de la République son excellence Macky Sall ku sargal nag sargal nga ku jara sargal ñun nag
damay wax ci turu doomu Casamance ndax président de la République son excellence Macky Sall deseluñu dara la Casamance vous dit abarka numbara président ba nga ñëwee bi président Macky Sall ñëwee la mu njëkk a taxaw mooy li nga xam ne mooy désenclavement mu ànd lëkkaloo ak Adama Barrow ñu ñëw tabax le fonds de Farafenni nga xam ne tey boo xëyee Ndakaaru yendu Ziguinchor wala yendu Sédhiou loolu ci Macky Sall la xewee Macky Sall yemul foofu tey bu ñuy wax boucle du budget dans sa phase 1 diggante Sédhiou Marsassoum Bignona Ziguinchor Macky Sall a tax bu ñu nee boucle du budget dans sa phase 2 Sédhiou Bambali Budje Djiréji Marsassoum Djibabouya loolu Macky Sall a tax suñu nee la boucle du Kalounaay boo jógee Tobor jaar Wonk jaar Djeba ñëw ba Ziguinchor loolu Macky Sall a tax kon tey boo taxawee di sargal Macky Sall rek sargal nga ko jara sargal tabarkalla yal na ko yàlla may gudd fan ak wér yow nag ma ñëw nag ci nga xam ne moo fi teew tey ñëw nekk fi fekk ñu fi muy le candidat Amadou Ba mboolo bi na ngeen xam ne tey kii ñu tànn teg ko ci boppu la coalition Benno Bokk Yaakaar muy Amadou Ba kooku kenn du ko joxoñ état ndax ku xam Amadou Ba xam ci moom teey xam ci moom yaru xam ci moom bëgg àddina bëgg doomu aadama kooku mooy Amadou Ba mooy le directeur général des impôts et domaines mooy le ministre de l'économie et des finances mooy le ministre des affaires étrangères mooy tey le premier ministre kooku mooy suñu candidat état nag kenn du ko jàng dañ koy xam mokkal ko waaye kenn du ko jàng waaye ku xam Amadou Ba xam ne moom seenul état dafa nekk ci état di ci liggéey ba lii xew tey muy suñu candidat te am nañ ci yaakaar yal na ñu yàlla may ndam yow nag Souleymane ci yow lay mujjee xam nga kuy fo wala kuy fowantu du def lii nga yëkkati tey ci doomu aadama ñu ñëw tey wone na liggéey bi ngay liggéey bàyyiwuloo fenn yaa ngi Casamance yaa ngi Saint-Louis yaa ngi Ndakaaru yaa ngi Podor yaa ngi Matam yaa ngi fu nekk parrainage yi nga joxe ku ne xam na ne yaa ko liggéey keneen liggéeyu ko kon yow Souleymane abarka lii mérite la du sens mérite la badi mandigol aninga kamoy lalu be mol be kontona be kafo kontona kamo be tentu kamo be jay ala barka assalamu alaikum voilà waaw ani waa SDD ani ngeen ani jeunesse su SDD ani jigéenu SDD waaw maa ngi nuyu ñëpp di si jiital le premier ministre Amadou Ba le candidat de la coalition Benno Bokk Yaakaar tàccu leen Amadou Ba di si jiital di si teg mon frère et ami le directeur général de la SAPCO le président Souleymane Ndiaye di nuyu ñëpp ñoo xam ne membre coalition Benno Bokk Yaakaar te ñu gunge ci le candidat Amadou Ba sama kaddu nag mooy kaddu Union centriste du Sénégal
nekkuma fi en tant que directeur général de la FIX, mais en tant que président du parti l'Union centriste du Sénégal. Représenté aussi fi au niveau du Sénégal notre grande famille centriste mondiale qui s'appelle l'Union internationale démocrate centriste. C'est Souleymane Ndiaye bokk ci suñu kuréel bokk ci dans la grande famille centriste. ñooñu ñoo ma yebal fii pour féliciter le frère Souleymane Ndiaye ci liggéey bu rafet boo xam ne mu koy def depuis bu mu rejoindre notre famille centriste. Souleymane Ndiaye, je transmettrai à tous nos amis centristes du monde le sentiment de satisfaction qui m'anime en venant aujourd'hui et en voyant cette belle mobilisation des femmes et de la jeunesse de l'Union de SDD. Félicitations pour ton engagement, pour la réélection, pour l'élection de notre candidat, le Premier ministre Amadou Ba. Je voudrais saluer tous les militants, saluer tous les responsables et toute cette forte mobilisation qui témoigne de l'affection qu'ils ont manifestée à l'endroit de notre président, le président Macky Sall, pour sargal ko, dukkal ko, delloo ko njukkal, gërëm ko ci liggéey bu rafet boo xam ne def na ko ci Sénégal. Macky Sall nag ku ko tudd tey tudd Amadou Ba. ñëpp ñoo xam ne nekkoon nañ ci ginnaaw président Macky Sall di ko gunge ñooñu ñoo nekk ci ginnaaw Amadou Ba. defe naa bokk naa ci ñoo xam ne mën nañu wax ci Amadou Ba. Amadou Ba est un grand commis de l'État, quelqu'un qui a pratiqué l'État dans toutes ses arcanes. Nekkoon directeur, nekkoon d'abord agent, directeur, jóge fa nekk directeur général, nekk ministre, nekk premier ministre, kooku dafa xam luy État. te dañu nekk ci ère boo xam ne boo amul président boo xam risque bu mag a mag la parce que bu ngeen seetloo rek dëkk yoo xam ne ñoo ñu wër dëkk boo dem rek fitna nga fa pour que ñu gën a dëgëral suñu ci croissance boo xam ne président Macky Sall teg nañu ko ci il faut que ñu jàppale le candidat Amadou Ba pour que soit du 25 février 2024 ñu ne vive le président Amadou Ba. te si loolu am naa yaakaar ni que le frère Souleymane Ndiaye va y contribuer dans une grande partie parce que je connais sa capacité de mobilisation à Dakar, en Casamance, à Saint-Louis, à Tambacounda, mais un peu partout. Donc Souleymane Ndiaye, dans le cadre de la grande coalition centriste, je te tends la main pour que ensemble nous marchions vers la victoire au soir du 25 février. Jërëjëf. Voilà, merci Abdoulaye Diagne. Abdoulaye Diagne nag kooku mooy le coordonnateur général du parrainage Benno Bokk Yakaar. Ok, d'accord. Assalamu alaikum, Monsieur le Premier ministre, candidat de la coalition Benno Bokk Yakaar, mon cher ami et frère, le DG de la SAPCO, Souleymane Ndiaye, secrétaire général du parti S2D, Monsieur le ministre Mor Ngom et toute l'assistance, je vous salue. Je pense li taxoon may hésité léegi mooy suñu kilifa dafa ñëw toog muy le premier ministre Amadou Ba, candidat de la coalition Benno Bokk Yakaar. Donc li ñu war a wax yëpp moom dina ko wax. Tout ce que je peux faire aujourd'hui, c'est de rendre ou bien de dire des témoignages à l'endroit de Souleymane Ndiaye. Souleymane
c'est un frère, un ami de longue date. Mais ku taxaw fii tey gis la mobilisation des jeunes, gis la mobilisation des femmes, di nga xam ne le parti SDD né en 2018 est un parti jeune, mais un parti très bien organisé, un parti qui a une capacité de mobilisation exceptionnelle. Et cela découle du sérieux, de l'engagement et de la détermination de tous les coordinateurs régionaux, mais aussi et surtout de son secrétaire général Souleymane Ndiaye. Donc, Monsieur le Premier ministre, candidat de la coalition Benno Bokk Yakaar, vous pouvez compter sûrement sur la S2D pour votre élection dès le premier tour au soir du 25 février 2024. Je vous remercie. Merci. Voilà, donc nous recevons d'autres autorités qui viennent de franchir le plateau. Léegi nag nous progressons. Waaw. Ni ngi dalal gan ñi doog a yegg si di kilifa yi ràññee ci réew mi def lu am solo ci wàllu république. Léegi nag à la suite de notre ami Abdoulaye Diagne, chargé de coordonner les parrainages du Benno Bokk Yakaar, nous allons inviter ici Monsieur Mor Ngom sous vos applaudissements. Monsieur Mor Ngom. Monsieur le ministre, je vous donne la parole. Asalaamaaleykum mbokk yu mbokku S2D sama kàddu du bari mani damay nuyu ñëpp sant ñëpp gërëm ñëpp mais ngeen may ma rek ma wax tuuti ci Souleymane ndax Souleymane dafa nekk xale boo xam ne nii dafa taq ci président Macky Sall taq boo xam ne nii damay wax ne Souleymane dafa laxasu ñàpp kenn mënu ko tàggale ak président Macky Sall Souleymane nekk xale bu loxoom set Souleymane nekk xale bu jàmbaar Souleymane nekk nit koo xam ne nii bu xasee ba jàpp desul baax bàyyi parce que ciment la benn yoon lay tooy Souleymane Benno Bokk Yaakaar bi nga ci ñëwee yëg nañ ne am na gan gu agsi ci biir Benno Bokk Yaakaar Souleymane lépp loo xam ne nii président Macky Sall yëkkati na ko ci liggéey kenn mënu la ca kon nag bu ñu taxawee fii dinañ la ko seedeel ñoo ngi wax rek candidat bi nga xam ne moom la président Macky Sall joxoñ ñun tànnuñu ko Macky Sall moo ko tànnal boppam Benno Bokk Yaakaar tànn ko kon ñoo ngi ci ginnaaw le candidat Amadou Ba pour que au soir du 25 février ñun ñëpp ñu dégg vive le président maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp jërë ngeen jëf wa salaam. Le mouvement Benno Bokk Yakaar mbokk yi léegi s'il vous plaît dañu ni bés bi c'est un rappel tout simplement c'est l'anniversaire du parti politique S2D Yoonu Natangué 5e anniversaire Souleymane Ndiaye jagleel ko son excellence le président Macky Sall président de la République mu tànn kii di Amadou Ba ne ko yow laa wóolu pour nga nekk le candidat de Benno Bokk Yakaar léegi ñu ñëw ci le roi du Balantacounda ñu ñëw ci le Diato de la Casamance ngeen jóg yéen ngeen gémmee ko loxo le président Souleymane Ndiaye président directeur général de la SAPCO président directeur général de la SAPCO
Monsieur Souleymane Ndiaye, qui a réussi une mobilisation boo xamante ni mosul am ci géew bi di esplanade du théâtre Doudou Ndiaye Coumba Rose. dañu ni loxo yi c'est le roi du Balantacounda, c'est le drapeau de la Casamance, c'est le directeur général de la SOPO, le président secrétaire général du parti politique SDD Yanouna Tambe. Merci. Léegi nag s'il vous plaît, socialisme duñu libéralisme xam nañ ni nga def liggéey bu am solo ba vous êtes mobilisés, vous venez de toutes les régions du Sénégal, de tous les départements du Sénégal, de toutes les communes du Sénégal pour venir accompagner Monsieur Souleymane Ndiaye, directeur général de la SOPO, le roi du Balantacounda. Vous avez la parole. Souleymane Ndiaye dara jomb ko Sénégal déglu leen mooy Souleymane Seno président Macky Sall moom la doyloo taw bu yaru tey dara jomb ko Souleymane Ndiaye dara jomb la Sénégal déglu leen mooy Souleymane Seno président Macky Sall moom la doyloo yoonu naataange SDD Yataba aéroport Ousmane Masseck Ndiaye kese lui borom aéroport yi président Macky Sall. C'est bon? Kuti ñoom di kuli ñoom jom le saful kasumay sama mbokku balante yi bacol naga alla bagin mbadi mbandi kol ana kamoy lal mbal be konton na mbal jaylal se wota bake bandiraɓe sehilaɓe min salmini on o fogole sereer mehe simna nun sama mbokku manjaki ma leen di wax butakalo sama mbokku mankañi ma leen di wax ulef sama mbokku wolof yi maa leen di wax maa leen di nuyu di leen sant di leen gërëm suñu mbokku saraxule yi ñu leen di wax ani soxoma yaakaar naa ne fàttewuma kenn fàttewuñ kenn merci beaucoup xam leen ne man mënuma leen fay gis naa seen taxawaay tout d'abord maa ngi nuyu monsieur le premier ministre muy candidat de la coalition Benno Bokk Yaakaar monsieur Amadou Ba ñu ngi koy nuyu bu baax di kontaan lool ci teewaayam fii di nuyu également ministre yu nga xam ne ñu ngi fi toog di nuyu suñu xarit Abdoulaye Baldé nga xam ne wax dëgg yàlla taxawaayam rafet na moom moo tax ba ñu intégré
l'international démocratique centriste monsieur Abdoulaye Baldé ñu ngi lay nuyu bu baax di nuyu madame le ministre Annette Seck Ndiaye ñu ngi koy nuyu bu baax suñu sœur bu baax la moom mooy suñu ministre ci région de Sédhiou di nuyu également kilifa yu fi teew yépp ñu ngi nuyu le président du conseil départemental de Goudomp monsieur Moussa Bokoum ak maire yu nga xam ne ñu ngi fi di nuyu monsieur le maire de Djibanar di nuyu monsieur le maire de Diendé di nuyu monsieur le maire de Bogal di nuyu monsieur le maire de Ndiamakouta di nuyu monsieur le maire de Djiréji di nuyu monsieur le maire de Saly Escale di nuyu honorable député yu nga xam ne ñi ngi fi di nuyu kilifa yu fi teew yépp ñi ngi nuyu suñu xarit honorable député Abdoulaye Diagne ñu ngi koy nuyu bu baax di nuyu le DG de l'ASPT Pape Mahawa Diouf di nuyu également le président du conseil d'administration de la SAPCO docteur Amadou Tidiane Diba di nuyu également PCSU ASPT merci beaucoup monsieur Thiaye Diaby di nuyu kilifa yu fi teew yëpp ñi ngi nuyu également kilifa diine yu nga xam ne bàyyi leen lépp ñëw teewee ndaje bi wax dëgg yàlla amuñ seeni fay mais ñun ñi ngi kontaan jël kaddu tey pour sargal son excellence le président de la république Macky Sall dama bëgg ngeen tàcc ko bu baax a baax a baax tey bés bu màgg la ñu ngi fêté suñ juróomeeli anniversaire bu parti synergie pour un développement durable S2D yoonu naataange suñu yegsee fii tey gannaaw yàlla du man mais yéen ñii la militants yi yéen a tax ñu yegsi fii donc man awma seen fay am na ñu nga xam ne man gis naa ñu nga xam ne 8 heures ci suba leen ñëw fii Grand Théâtre ñu bëri amaana sax ñibbi neen parce que ci suba ba tey ñu ngi fi taxaw man awma seen fay dama leen di bàyyeeg allahu subhanahu wa taala moom moo am fay donc maa ngi leen di gërëm bu baax parce que den wax ne la in zakartum la azidannakum te wax ne également man lam yaskuru naasu la yaskuru la donc man il faut que ma gërëm leen bu baax merci beaucoup jeunesse bi merci ñu dégloo lu may wax dafa am solo lan moo tax ñu ne dañu sargal son excellence le président de la république Macky Sall man yàlla dogal na bu ma duggee ci politique yàggul ñun ñu ngi dugg ci politique en 2018 waaye buñ tàmbalee ànd ak moom ba tey dañu ànd ci ngor ak teranga mu respecté ñu lool donc ak lu mu jot a def ci réew mi fii Sénégal ci 12 ans wax dëgg yàlla loolu gisuñ beneen président de la république bu nga xam ne def na ko fi sur tous les plans nag est-ce que Sénégal amoon na terre est-ce que xalaatoon neen en BRT stade Maître Abdoulaye Wade amoon na fi jàmm ju am Sénégal rek dafa doy nous sommes entourés par une ceinture de feu Sénégal jamono ji découvrir neen pétrole découvrir gaz suñ amuloon président bu nga xam ne wax dëgg yàlla taxaw na bu baax konoon jamono ji maara day taali son excellence le président de la République Macky Sall m'a fait confiance pour la première fois en me nommant directeur des infrastructures aéroportuaires du Sénégal qui a abouti à la reconstruction de l'aéroport international Ousmane Masseck Ndiaye de Saint-Louis nga xam ne mettre nañ ko en service
en date du 7 décembre dernier ñu ne déet na waay mu ñëw nañu Souleymane renouveler naa la sama confiance fal naa la à la tête de la société d'aménagement et de promotion des côtes et zones touristiques du Sénégal. ñun nag ay góor leen te góor moom doo wor doo fen man xam ngeen ma yéen militants yi ku ma wax lu ma mënul dama lay naan mënuma de mais lépp lu ma wax dama koy def parce que den wax ne ñu dégloo den wax ne jaa al haqu wa zaqa al batulu inal batila kaana zawuqa su dëgg ñëwee fen day randu ñëpp xam ne Allahu subhanahu wa taala moom kese moom mooy joxe nguur de moom moo ko wax xuli allahumma malikal mulki tuutil mulka man tasha kenn mënul am nguur si pexe kenn mënul am nguur si fen kenn mënul am nguur si violence nguur si luñ ko mën a amee mooy lan mooy yàlla tudd ko su ko yàlla tuddee loolu ku si mën dara yàlla moom mooy fahaalun lima yuridu yàlla maa tayam la yor n'est-ce pas man lu ma leen jox amul kenn ku fi taxaw si mbooloo mi ne jox naa ko 100 francs pour nga ñëw taxaw fii déedéet amul da ngeen ñëw braver chaleur bi lu may wax dafa am solo xam nga ku mobiliser rek ñu ne da ngay fay ay nit man de amul kenn ku ma mën a fay te nit kenn mënu ko jënd sénégalais yi jamono ji dañoo conscient kenn mënu leen nax man nag dëgg laa ànd ak yéen moo tax fu ma leen woo noo leen di def kon jeex na ñi ngi nuyu présence su ministre Mor Ngom wax dëgg yàlla ñu ngi koy gërëm bu baax ku nga xam ne la suñ grand frère la daf ñu conseiller ci bépp fànn ñi ngi nuyu également monsieur le ministre Augustin Tine seen teewaay rafet na te kontaan naa ci lool waaye balaa may continuer dama bëgg ñu jox cadeau bu SDD préparel son excellence le président de la République Macky Sall ñu jox ko monsieur le premier ministre par yàlla dogal na moom le président Macky Sall tànn pour que mu doon candidat de la coalition Benno Bokk Yaakaar ñun nag yàlla dogal na ñun duñu naxe jamais de la vie yàlla dogal na président de la République Macky Sall suñu diggante weesu na politique moo tax wax dëgg yàlla kum ñu joxoñ ñun kooku la ñu xool su jëloon carton bi ne ñun kii la joxoñ su boobaa ñun kooku la ñu xool te comme yàlla dogal na joxoñ nañu premier ministre Amadou Ba incha allah rabi SDD yoonu naataange moom la ñu jàppale incha allah pour qu'au soir du 25 février 2024 ñu gagné dès le premier tour incha allah rabi. Merci beaucoup merci loolu dafa am solo lool waaye élection kenn du ko gagné ci caaxaan noo leen mobiliser tey noonu laa leen demandé ngeen gën a mobiliser man fu ma leen woo ngeen wuy si donc wax dëgg yàlla maa ngi leen di wax la jeunesse est-ce que pare ngeen pour le combat
jigéen ñi ñu ngi leen di laaj ndax pare ngeen ñu ngi laaj waa SDD yoonu naataange ñu nga xam ne ñu ngi Casamance est-ce que al pare Taliban merci beaucoup jërëjëf Allah barka jërëjëf dama bëgg lu ma bëgg mooy yéen ñëpp ngeen jóg taxaw ne président Macky Sall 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 jërëjëf président Macky Sall jërëjëf président Macky Sall jërëjëf te ñu ngi koy sargal bu baax a baax pour lépp lu nga xam ne defal na ko réew mi di Sénégal mënuñ ko fay wax dëgg yàlla jërëjëf maa leen gën a kontaan mënuma terminer te duma féliciter ak remercier les membres du bureau politique du parti SDD yoonu naataange seen taxawaay rafet na ñu ngi féliciter également les coordonnateurs départementaux ñëpp gis neen parrainage bi ñun parrainage citoyen la ñu def en 51 jours nous avons réussi à collecter plus de 223 000 parrainages citoyens loolu nag ku mu doyul xawma lu lay doy te jamono ji suñ siège SDD ñu nga faak plus de 80 000 parrainages donc loolu su amee du sama njàmbaar du sama kattan parce que man feyuma leen dara da ngeen ma bëgg leen loolu su amee loolu ñun xam ne ne la hawla wala quwwata illa billah amuñ kattan amuñ mën-mën yàlla subhanahu wa taala la donc ñu ngi ko koy santé waaye di leen gërëm yéen ñi di militant parti SDD yoonu naataange wax dëgg yàlla kontaan naa lool te gën leen déterminé wu gën leen préparé wu nous avons assisté à tous les combats merci lu may wax c'est important fii Sénégal ñëpp xam ne ne bu affaire yi tàngee ñëpp daw ñun dañoo taxaw musuñu daw merci beaucoup merci jërëjëf merci lu may wax dafa am solo ñun parti SDD yoonu naataange yàlla dogal na bu affaire yi méttee dëgg ñu bari daw leen de waaye ñun musuñ daw dañoo mus a taxaw parce que ñun lu ñu gëm mooy que population bi soo àndeek ñoom lan ngay ragal doo ragal dara moo tax waa Kër Massar defoon naa fa doxantu de 16h à 2h du matin ma demoon naani ataaya à ñaari tali demoon naa naani café également à Golf demoon naani café à Darou Khan localité yu nga xam ne demaguma fa waa Parcelles préparé leen dinaa ñëw naan si café waa Médina préparé leen dinaa naan si ataaya waa Podor dinaa ñëw insha allahu rabbi waa Matam dinaa ñëw ñu naan ataaya waxtaan merci beaucoup merci jërëjëf xam naa ne premier ministre jóge na ci réunion ak ñu mu àndal gudd na ngeen jéggal ñu waaye wax dëgg yàlla tey
faites-le pour suñu parti SDD Yoonu Natangué. C'était pas évident en 5 ans ñu am lu nga xam ne si réew mi yëpp la loolu dañ koy santé yàlla bu baax dañ leen di ñaax ngeen gën a taxaw jënd carte de membre yi ngeen continuer di installer les cellules de base du parti di préparer wu pour élection présidentielle de 2024 nga xam ne incha allah rabi ñun ñëpp ñu engagé wu ñu gagné dès le premier tour donc kontaan naa lool albarka alma kayro si yàlla merci beaucoup jokko njal a paax alabarka xam naa dañu jox cadeau bu nga xam ne moom la ñu sargale président de la république Macky Sall ñu jox ko au premier ministre Amadou Ba candidat de la coalition Benno Bokk Yaakaar maa leen di gërëm di leen sant bu baax jërë ngeen jëf merci beaucoup. Souleymane dara jomb ko Souleymane Ndiaye dara jomb ko Sénégal déglu leen mooy Souleymane Seno président Macky Sall moom la doyloo. waaye léegi nag mbooloo mi waaw toute animation rek le temps que monsieur le premier ministre Amadou Ba candidat de la coalition Benno Bokk Yakaar à l'élection présidentielle de 2024 Podor jërëjëf merci jërëjëf camarades membres de S2DD maa ngi leen di nuyu di leen féliciter di leen encourager di féliciter particulièrement Souleymane Ndiaye pour son engagement, pour sa détermination et les grandes mobilisations qu'il nous a. tey ci mobilisation yi muy def bii misaal la ci Souleymane est un homme engagé, un travailleur. loolu moo ko mën a may en si peu de temps mu mën a dajale lu day nii ma leen di féliciter di leen nuyu ndax c'est le Sénégal dans son ensemble qu'il est parvenu à mobiliser. Mobiliser pour sargal le président Macky Sall qui vous salue, qui vous remercie. Sargal nga ku jara sargal ndax liggéey bi nga xam ni def na ko ci Sénégal. Sargal nga ku ñu jara sargal ndax téye na ko Sénégal. May rafetlu la présence des jeunes et des femmes. Di leen encourager, di leen wax ni
lii nga xam ni président def na ko ñun ñëpp ci kontaan ci. Je puis vous dire, j'irai encore plus loin. Xam nga on ira encore avec vous plus loin. On ira encore avec vous plus vite. Parce que vous le méritez, mais surtout dañoo am ci lu ñu sukkandiku pour mën a dem ndax ku am ci loo sukkandiku ku am ci loo wute naa koo xamante ni fekkoo fa dara bëgg a liggéey moo tax bu ngeen sargalee président dañ ciy ànd ak yéen ndax am na lu fi nekk li fi nekk bari na. Vous avez cité le TER mi ngi nii sunu ginnaaw vous avez cité le BRT suba dinañu commencer essai yi moo tax may inviter les populations de Dakar suba ba Guédiawaye BRT bi dina dem bu ñu amee loolu dem plus loin dem plus vite yokk ko dafay yomb loolu moo tax je vous demande avec vous et pour vous qu'on maintienne la flamme de l'espoir, la flamme de l'engagement, la flamme de la détermination. On a une jeunesse qui veut travailler. On a des femmes engagées. On a aussi des leaders politiques, à l'image de Souleymane Ndiaye, qui sont très déterminés à servir la République. wax naa ko léegi nee naa ko Souleymane, tu es un travailleur. En tant que tel, tu pourras compter sur moi. dinañ la jàppale, dinañ la dëgëral, dinañ la yokkal ndax président moo ñu ko sant, moo ñu ne képp kuy sama njaboot, rawatina sama njaboot bi ma déggal, sama njaboot bi nangoo liggéey, jàppaleel ma ko, téyel ma ko. Kon Souleymane, je te prends avec moi et Inch'Allah, tu vas participer de manière active, comme tu le fais maintenant. Tu vas participer encore davantage à la construction de ce pays. Merci pour la grande mobilisation, pour le soutien. Je disais, am nañu fondement ba pare, moo tax je me positionne comme le président de l'emploi. La jeunesse, vous, que vous veniez de Podor ou de Lobboudou ou de Doué, de Dakar ou de Sédhiou, l'avenir de ce pays, nous y sommes déjà. Mais le présent, c'est avec vous. Et ensemble, on va construire l'avenir de ce pays. Merci, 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 merci.
am nga ndam digoon nga ñu ko jëfee nga ko waxoon nga ñu ko jëfee nga ko gor ca kàddoom lañu koy nawee gor ca liggéeyam lañu koy nawee Souleymane Ndiaye S2D premier vice-président du conseil département Goudompo. Aye, Souleymane Ndiaye, S2D sunu leader de l'Assemblée. Expert en normalisation, ingénieur en génie civil. Aye, Souleymane Ndiaye, S2D sunu leader de l'Assemblée. Buñ ko falee def la bon choix, Souleymane yéeneem di baax na. Secrétaire général S2D yoonu naataange la aye S2D Souleymane sunu leader de l'Assemblée taw bu yaru tey dara jomb la Souleymane Ndiaye dara jomb ko aye S2D Souleymane sunu leader de l'Assemblée nakal yëkkatiku jàmmi réew Souleymane Ndiaye yéeneem gi baax na Souleymane dara jomb ko Souleymane Ndiaye dara jomb ko Sénégal déglu leen ma way Souleymane seen doom ji président Macky Sall moom la doyloo taw bu yaru tey dara jomb ko Souleymane Ndiaye dara jomb la Sénégal déglu leen ma way Souleymane seen doom ji président Macky Sall ñoo la doyloo yoonu naataange S2D yaa tabax aéroport Ousmane Masseck Ndiaye kese liwi borom aéroport yi président Macky Sall yow la doyloo Souleymane Ndiaye ca kaw ca kanam borom aéroport yi ca kaw ca kanam yaa dooleel Benno Bokk Yaakaar Souleymane Ndiaye président Macky Sall yow la doyloo lañu koy nawee Souleymane Ndiaye Macky am na ndam